الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده سيدنا محمد الفاتح الخاتم والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بالهدى إلى يوم الدين ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم سيدي أحمد بن محمد بن سالم التجاني وعن سائر خلفائه عليهم أجمعين. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di wax salaamun min allahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuh. ñu ngi leen di leen ziyaar di leen masawu coono di ndokkeel mbooleem umma islamiya yëpp ci at mu bees bi nu dugg ñaan yàlla yàlla ko yàlla def atu barke atu xéewal ak sutura atu wér ak wér la ci njaboot atu bépp yiw defal ko sunu réew defal ko adduna bi rawatina sunu kilifa yu tedd yi noonu ñu ñëw rek ci fàttali bu ñuy fàttali ci xew-xew boo xamante ni daf daan yàlla dogalit li mu dogal ci nun ndax njaboot ndigal day wéy kilifa ñoom la ñu amul lu dul ñoom kon lépp loo xamante ni ñu ngi koy doxal kon nañ ko delloowaat ci tënk bi nu tënk seen ndigal jiital ci ki nga xamante ni mooy borom kër gi Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour xalif général de Tidiane toftal ci njabootam yépp na wàll wi féete kër Serigne Mansour Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadul Mansour wàll wi féete kër Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil ca Fass ca Dakar Seydi Mouhamadul Mansour di xalifaam wàllu yi fi Seydi Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mansour de France ak wàllu yi nga xamante ni moom la ñu jël ndigalam di ko waxe mu di sunu xalifa ci wàllu sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin sëriñ Babacar Sy ñoom ñëpp ak seeni rak jabootu Seydi Ahmed Sy jabootu Seydi Aboubacar Sy yëpp dañuy jotal rek kàddu boo xamante ni kàddu fàttali la jëm ci li nu jëm te yàlla dogal li mu dogal ci sunu réew dafa jënkonteeg ay xew-xew ay jàqare ay tiis jàngoroy corona ku ne xam na ni tey adduna bi yëpp la lëmbe ñu ngi jiital jaal mbokki yi ci wàññiku yëpp di masaw ñi mu dal tey ñaan yal na leen yàlla yëkkati ak sago ak jàmm di delluwaat rek di tënkal sunu bopp tey toppaatu tegtal yi nga xamante ni moo jógee ci ñi nga xamante ni tey ñoo yore wàllu paj gi te yàlla def muy le ministère de la santé ak mbooleem ñi ko ànd ak ñoom te jàppalante ñoom jëm ci lu xeex mbas nii nga xamante ni ku ne xam na ni tey yaatu gi mu yaatu ci adduna bi wane na ni kenn ki ko sañ rek moo ko sañ mu di borom bi subhanahu wa ta'ala Sénégal bokk ci réew yi nga xamante ni dal na leen ak réew yu bari ci adduna bi suñu mënee wax wërngal na adduna ñu ngi ñaan yàlla indi saafaram te jële ko fi ba nit ñi delluwaat ci seeni sax nu ñëw nag ànd ak sunuy mbokki taalibe sunuy soppe sunuy collaborateur jëm ci sunu yëngatu pas-pas di nuy yëngatu te jële ko ci ndigal di daayiratul muqtafina bi athari al-aba wal ajdad daayira boobu nga xamante ni moo
Seydi El Hadj Malick yi yëngu ci sababu tarbiya bi te yàlla dogal bu nu jubee bés bi nuy tuddee Ashura ñuy àndandoo di dajaloo ci tegtalu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin yàlla na ko yàlla dolli leer tegtalu Cheikh Mouhamadul Mansour magam ji moo waxoon ni bu yawmul Ashura jotatee na ngeen dajaloo yéen ndawi tariqa bi ci seen pencuma boobaag léegi ñu di ko def ba ren yàlla dogal xew-xew am ci réew mi ñu waxtaan nun ci sunu biir xam ne responsabilité ki koy jël mooy ki xam sensu responsabilité nu yegg itam ci gis ni mbooloo yi dañ daan daje fii ci ëtt bi ci penc mii kilifa gi boole noog ki mu nuy booleel mu génn jox nu message am muy message yu ndaw di yóbbalu ndaw jëm ci jamonoom ak at mi nuy dugg nañu ci war a tënku rawatina tënku tarbiya bi nu tënk mu di tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tijani yàlla dogal li mu ci dogal ñu toll ci jamono boo xamante ni responsabilité mayeetul nga tinkiku responsabilité mayeetul nga defe na mu la neexe responsabilité mayeetul soo amee sa kilifa te nga xam ni yow yaay di ko war a layal war ngaa góorgóorlu ba sa jëf sa wax sa doxalin nekk luy contribuer positivement ci layal ko ci biir programme yi mu la teg loolu moo indi di nu jubee xew-xew bii nga xamante ni at mu bees yawmul Ashura bokk ci bis yi nga xamante ni ci diine mën nañoo wax ni moom la ñu seete mag ñi ndax bésu mag ñi la yeneen bu nekk am na ci bés fu mu ci tolloo ak boroomam yàlla dogal li mu dogal yàqare dikkal nga jël sa yaakaar lépp ko ci yàlla ki ngay yëkki sa yaakaar nag dafa fekk moom dong moo koy di ko mën a saafara moo tax bis bi nekk bisu ñaan nekk bisu mag ñi bisu feddali wëllëre ñu daan ko def fii ren nag mu am changement bi mooy mbooloo yi dañ daan jóge région ak région di jóge dëkk ak dëkk di ñëw ci daje yi fii ci Tiwaawan bi ñu waxtaanee ba diisoo ci kilifa bi yilif xabara bi Seydi Aboubacar Sy al Khalifa bu ni kon nag ànd na ci ñu def ko ci anam te mooy kenn ku ne fa nga dëkk nga fexe ba organiser fa journée de prière mu di bisu ñaan moo xamante ni bis bi moom la doonoon naka jekk waaye nag ñu gën a insister ci njaboot yi delluwaat tàllal seen loxo jëme ko ci seen boroom ñaan yàlla mu soppil lu jamono ak lu jamono ji ba ca njëkk mooy feebar bi dugg na sunu réew mu ngi yàlla ñu ngi am yaakaar ni njaboot yi aju ci réew bi ñu ngi am conscience ci xam ni réew bu yeggee fii feebar toll nii lëmbe adduna te yàlla defal ci sax chance sunu réew war nañu delluwaat ñun ñëpp nag sunu responsabilité ci biir feebar bi da ci njëkk mooy ñu topp mesure barrière yi nga xamante ni moom la docteur yi digle ndax Sëriñ Babacar Sy daf daan wax ni docteur yi ñoonu gën a xam sunu yaram ki la gën a xam sa yaram moo la mën a wax fa ngay jaar ba fay kon topp seeni tegtal wax dëgg yàlla du toskare ci ab jullit yoon la jaadu na te dafay participer ci sàmm kaaraange te sàmm sa kaaraange nag mu ngi bokk ci waslu àq ci sa bopp ñu delluwaat jot ndigal loolu sëriñ bi wax ni kon nag ànd na ci ku ne fa nga nekk nga daje fa ña nga fa mën a dajeel waaye dañ ko consacré spécialement mu nekk bisu ñaan pour Sénégal pour njabootu Sénégal bisu ñaan pour adduna bi njabootu l'islam bi bisu ñaan pour yàlla gën a sërxal jàmm ci sunu biir sërxal yiw ci sunu biir may nu mbas mi ñu génn ci ak sago génn ci ak jàmm waaye bu nu ci génne it mu may nu kàttan bu nu delloowaat liggéeyaat
liggéey pour sunu réew liggéey pour sunuy pénc liggéey pour sunu njaboot liggéey pour li nga xamante ni mooy tax nit tal ko te muy ngor bu sàmm ñu taxaw ba liggéey boobu mën a nekk te bañ ko wékk rek ci ay pexe ak jaaxal loolu tax daayira bii di daayiratul muxtafin njabooti ndawi tariqa tijaniya fii ci Sénégal ak li ko wër ñu àndandoo yabal ngir nu waxtaan wan leen ni bis bi bisu tuub la bis bi bisu njëggal la bis bi bisu tàllal sa loxo sa boroom dër sa boroom li nga bëgg yaakaare ko nag ci baat bi mu am te yàlla wax na ne duma tas yaakaaru jàmm ana inda zanni abdi bi wa ana maahu in zakarani zakartuhu fi malain xayrun minhu yàlla nee na maa ngi ci lépp lu ma sama jaam njortoo danaa ko fekk si rafetal njortaam sunu njort ci sunu borom ñu ngi ko yaakaare ci mag ñi tëdd fii fu nu nekk ci réew mi toll fa tàllal sunu loxo mën na noo am ci seen baax ak la ñu liggéeyal yàlla yàlla nangul nu sunuy ñaan nu bëgg gis ba daayira defar na ay tegtal yu mu jëli ci kilifa yi ci ay dogi ñaan ci alquran ci kayfiyaat yi nga xamante ni tariqa bii kenn du ko du jéggaani benn yoon kayfiya bu mën a jàllale wala bu mën a muccal ji am yooyu yëpp dajale nañ ko def ko ci këyit tënk ko jox ko mbooleem coordination yi mbooleem section yi mbooleem secteur yi pour ñu dajaloo bu bis ba jotee nañu ko daan defee ñu ñaan suñu borom kenn ku ne ca sa gox ca sa pénc nga toog fa ak mbokki taalibe bi ak mbokki jullit yay sàkku yiw àndandoo yow nga àndandoo ñaan lu génne suñu réew ci jafe-jafe yi mu jànkonteel delloo war sago ci ñu yàlla dogal ñu tawat boobu ak léegi ñaan yàlla yàlla na ko fi yàlla jële na sàmm ñëpp ñu ngi sant itam mbooleem kër yi xibaar yi nga xamante ni ñoo fi ñëw àndandoo nun ci lii pour ñu mën a jàllale xibaar bi te xibaar bi du sunu sañ-sañu bopp waaye sañ-sañ la ci xadara bi bu nu xasee jot digalal kilifa yi ñu fexe ba seen digal nekk lu teew te sax loolu moo indi jataay bi mbooloo mi àndandoo nun ci tar bi sàkku pour nañu def bii mise au point pour wane ni yawmul ashura ni ko daayira bi daan taxawee fii ci Tiwaawan ci xadara Sëriñ Babacar danañ ci taxaw ñun ñi fi féete ànd ko magam yi nga xamante ni ñoo saytu liggéeyu péncam fii àndandoo def doge yéene ko Sénégal yéene ko réew mi yéene ko àdduna yal na yàlla boo leen defal jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi